Assalamualaikum. Jaamu ngeen alhamdulillah tabaarikal vidéo bi may def nii tey again xam naa ne askan bi naa fekk danañ wax nit ñi doon nit danañ xam ni tax ma di ko def ndax gune gi yaayam ba ma gisee woon ma def vidéo bi Sadio Mané xamee jabar fa jëloon suma nataal ba lonko ko di wax si man te mënoon na maa xoo si ron wala bind ak man ci ron suma xarit la si TikTok bi te ma respect ko te duggoon si page bi sax ay yoon di fa wax ak moom suy def vidéo di dimbale vidéo bi ak a jos waxtaan ak moom si vidéo bi te doomam ji xawma ak moom diggante boobu sax kon nag yaayam bu xamee sañ-sañi gis ne li ma wax waruma koo wax ba tax mu ñëw di wax surtout man sama maas yi nga xam ne yàgg naa di xeex pour askan bi buñ waxee luñ war te wax wala su nit jógee di promote loo xam ne baaxul si ñun boot ba tey yéen naa fekk yi comme ni ma leen ko waxee rek dangeen jóg ne lu tax ma wax waaye yéen a koy yëg ngeen a xam jotee naa fekk askan bi fi ñu toll du caaxaan vidéo bi loo bëgg a wax mooy gune góor gi vidéo bi mu def di promote pour nit ñi yóbbu seen doomi Afrique ma gis leen ngeen di ko like gis ngeen ñaata junni la vidéo bi xam like fi mu ne nag vidéo bii may def si nga xam ne ma koy wax pour save life fi gune xoolal ni ngeen koy rombee bu ngeen ko reportut kay xoolal ni ngeen ko dut like xoolal ni seen yuur gi di méttee yéen ñu bëri ngir dégg ngeen may wax yéen ñu bëri xam nga tax ngeen def ma ennemi xat yi yëpp li may save life fi gune ak jigéen parce que Rasuulu laay jigéen ñi sax fañ may def ennemi ngir loolu di tàppate ku leen di saaga ndey ak kuy wax waxi laalante ak stupide wax gune góor gii mu ne nit ñi nañ yóbbu seen doomi Afrique ñu màggee fa ndax nit ñi bu seen doom yi màggee ci Europe bi fay yàqu gune gi fay yàqu ndég gune gii nga xam ne mu ne fa doon mbéj yaayam ci vidéo bi wax na ba ne yaayam su fekkee ne fa màndi waru koo mbéj su fekkee fa drogue it waru koo mbéj mais ni yaay ji fa màndi hoon wala fa drogue hoon dëgg la benn doom war ta yeb ndeyam doom ji ci boppam bu dorogoo sax bu màndee sax ndey ji ci boppam bu dorogoo sax bu màndee sax waaye ndax suñ askan bi danañ wax dëgg ci ndey yi abusive ak bàyyi yi sàgganee doom yi suñ askan bi kañ lañuy bàyyi di bileem xale jigéen ak nguuri Afrique ak tubaab yi ci suñ ñàkk geeg suñ xalkare geeg suñ soxot geeg lépp lu ñu neexut Afrique ñu di ci bileem xale jigéen ak tubaab yi ak nguur gi te ñun ñooy créer nguur gu bon googu ñun ñooy créer xale yu bon yooyu ak jigéen ñi nga xam ne ñoo xamee jikko ju bon ji ñu neexul loolu mooy dëgg gi Sénégal fi mu ne nii rey bi ëpp na te du Sénégal rek Afrique yëpp la rey bi ëpp na fu ne ci Europe bi fii sax waaye Afrique dëkk yu bari ak seen rey yu bari yooyu dëkki Europe yi ñoo leen ëpp nit Sénégal Angleterre ko ëpp nit Gambie waxi noppi waaye Sénégal li ñuy rey ci bés wala ci weer wala ci semaine Angleterre duñu rey lu xew lu xem noonu Angleterre léegi la rey bi ëpp sax bi tubaab yi say yi nga xam ne bugguñ seen àdduna te kontaanuñ si àdduna di complain mbiri gan plus yeneen gan ñi fii ñoo di def lu ñu war ta def ñuy layee loolu ba tax ñu say naa nag gan yi génn ka nit ñi attaaganteeg bi ko sa gune góor a nit ku ñuul bi demoon fekk gune tubaab yi jàng mu jam leen paaka gune yu ndaw yu jigéen ku ca gën a mag xam fukki at ak benn mu layee loolu mooy tubaab yu bon yi rek parce que nit ñi ñuul yàgg nañ leen fee rey ak a rey yeneen nit te seen xeet yi jóguñ ne ci mbedd mi di attaque nit ñi waaye yàlla def nag nguur gaa ngi koy takkul di ko handle very good ba gaa yi ñu ngi calm down fi mu ne nii te nit ñu bëri nekkuñ woon di gaañoo ka dee si bu gaa yi jógee woon di attaque waaye xam na yenn nit ñuy attaque si mbedd yi ba tey surtout ay England yooyu fi ma nekk nii xeeg seegut fi te fu mu nekkit yal na dakk yal nañ xam jàmm fuñ manti ne waaye yal nañ xam jàmm Afrique ndax ñu toog fa yóbbu dit Afrique du caaxaan de Afrique na fa xam nit ñu fa juddoo màggee fa te ñaari façon ngi nit lañ mbala ñu màggee Afrique ñu jëlee leen fi yóbbu leen Afrique te ñaari façon ngi nit lañ muy ki nga xam ne fa soxot ak ki nga xam ne xam na damage bi ci màggee Afrique ak màggee fu ne ci famille ci nit ñu keeyos ñu bon ñu mën a toroxal gune ak jigéen
xam na damay bu ne ci loolu su fekkee moom dundut ko sax gis na ko te nangu na ko. Afrique ku fay màggee te gis gune yi ñuy tëddoo ci daara yeeg école yeeg fu ne dóor bopp bi ba gune yi di dee ngir dóor. Afrique fa ñuy dóor gune ba mu dee ba tey Afrique ñu ngi def gune nii gis nga lii ba tey Afrique ñu ngi koy def gune ak lu raw lii. te su boobaa du ne rek gune giñ ko def moom lañ yàqal xadunaam waaye gune yi ko gis wala ñu dégg ko yëpp yàqal nga leen seen xaduna di leen wan ne nit war ngaa métital nit métital ko métit gu mel nii. gis nga lii Gambie yàlla bu yàggu gune góor gu ndaw gii baayam nga xam ne ñu ne jooj la si court high court jooj moo doon dawal oto bii si mbedd mi gune gu ndaw gi nga xam ne fukki at ak juróom benn sax xamu ko bu ko xamee si lay xem warta xamee lansin warta xamee oto fukki at ak juróom benn sax gune gi boo ko gisee xam ne xamu ko moo doon dawal oto mën a tampon ku ne mën a rey ku ne Afrique. gis nga gune góor gii génn taay yi di wane ne góor jigéen la nit ñi fañ ko ñaawal ci Gambian community bi ba mu ñëwaat di balu xaq ne moom duwut góor jigéen ngir yaayam Afrique na ko nit ñay def. fañ lay ñaawal fii du doy ñu kool Afrique fa ñuy joteeg yow Angleterre fii bu dul mbiri góor jigéen sax ñu joteeg yow wala bitim réew fii kool sa waajur yi li jënti seen numéro kool leen di leen saaga ndey sa waajur yi ndig yab jigéen ak soxot ak bon ak ñemel métital nit. gune góor gi fañ ko xas ba mu ñëw di balu xaq ne moom fa doon kaf rek fa doon fen rek moom du wut góor jigéen fa bëgg nit ñi foloo ko rek ngir naat fekk ak soxot. parce que su fekkee ne askan bi bëgguñ góor jigéen ba mu jaral leen Sénégal góor jigéen bu dee ñu sulli ko di ko lakk Gambie di jaral leen kuñ foog ne góor jigéen la wala ku génn fàtte ne góor jigéen la comme ni gune góor gi defoon ñu di ko xas. te fa ñuy gis askan bi tëdd ak ay gune yu góor duñ ci wax dara man ami mi koy xeexat yi yëpp faale wuñ ma duñ ma support atool fuñ toll ñu ngi may jëw di ma xeex including jigéen ñi sax. Gambie bu yàggut ay weer ci gannaaw nii rek yàggut dara gune góor goo xam ne ay ñu ne fukki at ak juróom-ñeent la xam xaw ma xayam moo tëdd ak gune yoo xam ne juróom-ñeenti gune wala fukki gune su ko ëpput gune yu ndaw ñële ay juróom benni xat mu di leen tëddoo ñaata xat wala for however long. Gambien yu bëri faale wuñ loolu surtout Gambien yu góor ñi doon attaque kii di ko xas faale wuñ loola newuñ ci di wax newuñ ci di xeex newuñ ci di def ay vidéo di xeex pour seen morom ñu bëgg gune surtout bëgg gune gu góor waaye bëgg gune in général ñu bàyyi gune yi. man maa si nekk di ko wax di ko waxaat ba tey moo tax may tuddaat loolu sax te ñoom ñu bëri sax danañ mer ba seen yuur yu métti ne lu tax may wax lii ngir naa fekk ak soxot. duut mbiri bañ jigéen de naa fekk ak mbiri bañ góor jigéen de is naa fekk ak soxot. ndax man may wax ne nit ñi nekk jigéen ak góor non bu dul yàlla sax bu dul mbiri yàlla sax man maa kawe torop te bëgg góor ak jigéen te miin loolu te bëgg suma doom ji góor ji xam jabar xame doom suma doom ji jigéen ji noonu laa bëgg suma doom ñaari doom yu góor la xam ma bëgg ñu xam jabar xam doom ku jigéen ki ma bëgg mu xam jëkkët may boot seen doom yi nekk seen maam bu baax di leen advice maa miin yëfi kaw ak natural stuff. that's the truth te mbiri góor jigéen du caaxaan ak jigéen dëgg la ñu ne xam nañu koy judduwaale jox di sentir góor wala sentir jigéen waaye ñu bëri fañ koy bugg a def kon ngir toppandoor wala xarit bu bon wala nit ko bon xëcc la si comme tux cigarette wala naan wala yeneen ni la ci nit di xëccee loolu mooy dëgg gi. ak surtout bitim réew boo ko defee fii léegi-léegi ni mu lay indi la yeneen opportunité wala ñenn ñi dugal leen ci ba nekkee xale abuse leen wala yenn xarit wala xaduna dugal ci nit ñi loolu mooy dëgg gi. mbiri góor jigéen su ngeen ko bëggul ngeen ko war a def comme ku bëggul mbiri góor jigéen surtout protect gune yi ñuy tëddoo ci daara yeeg école yeeg fu ne comme ni ma ko waxee te faalewu leen loolu ngeen a soxot te ñeme métit. gis ngeen jigéen ji waa Gaana la waaye Angleterre gii la dëkk doomam ju góor ku xam ñaar fukki at moo ko jam bam dee ñaar fukk ak benn la am wala ñaar fukk ak ñaar jam ko paaka bam dee mu jam baay ji jam rakk ji ba ñu ngi tëdd hôpital fi mu ne nii rakk ju jigéen ju am fukki at ak juróom-ñaar ñu ne moom la mag ji doon bugg a jam xam na beneen jigéeni Ghanéen bu ci def vidéo di wax mu ne moom la mag ji doon bugg a jam yaay ji dox seen diggante mu jam ko jamaale baay ji boo xaw ma loolu how because continué na jam baay ji ak jam rak continué di jam maanaam fa mere famille bi yëpp. gis nga su ma waree wax lu ma war a wax yëpp du xaj ci vidéo bii xam ngeen ma rek man ak suma askan bi gune yi ñuy dóor ak naqat ak métital leen ak yu bon yi ngeen di seetaan du ngeen seetaan lu baax théâtre yu bon vidéo sax lu bon rek te du ngeen protect jigéen ak gune di métital jigéen ak gune ak naqadi deret gi ak soxot gi ngeen di yar gune yi ngir trauma ak sëy yu bon yi naqat gi mu leen di indil ak seen naqati bopp yi ngeen dund ak mbokk yu bon yi naqat gi mu leen di indil ba tax du ngeen mën a yar gune yi ak loof loolu moo contribué gune yu mag xamee naqat di revenge
di rayante ka ray nit ñi ka rayante ñoomu neen loolu mooy suñ main problème te yóbbu Afrique du solution Afrique du caaxaan waxuma bu leen fa yóbbu waaye du caaxaan te xam leen damage ba fa nen ak ci lu bon ci te doogu ne